bonjour wa rahmatullah, comment tu vas, ça va très bien, qu'est-ce qu'il y a pour ñaxal ñale ki leen tabar yeen sëñ bi jëf ju ñaaw am na barki alxuraan yoo xam ne kum naqariwut doo ab julit kii Sokhna Ndioba Diop la tudd dëkk Touba genn gone Mbàkke ñi bokk ci ñi war a defar moo ko rey dugal ko ci am mband mbokk yi di ko wër xet gi moo ko feeñal jëf ju ñaaw barki alxuraan jëf ju ñaaw waaw ñi ngi koy ñaanal nag yàlla yërëm ko te ñi ngi jàll ay mbokkam moom Sokhna Ndioba Diop ki def jëf ñaaw yi nag yoon teg na ko loxo wax dëgg yàlla lii ñaaw na lool barki alxuraan buñ demee ba ñuy war a defar di yàq ñun léegi ban Sénégal lañ nekk lii ñaaw na lool billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa mett na lool kenn ku ne xool ko ci buñ ko defoon sa rakk wala sa mag wala muy mbokk mu sës ci yow lii wallaahi laa si mett na lool ba ca kanamu yàlla waaye nag yàlla na yàlla saafara lépp rek dëgg la fen la lii jékkut jaadiwut ñaaw na defu ne weng ba pare dem rayaat ndaw si waxal ma loolu waaw ndax wax nañ da ko ëmbal ci nettali bi ba pare wëlbatiku nar a siiw xam ne sant wi rëy na mu dem ray ko lim def nag moo gën a ñaaw nit ñi la doon nëbbu di bàyyi yàlla weer na ko nag jërë ngeen jëf